salaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di siyaare tey maa ngi nii seetiwaat sama yaay ñu fas yéene waxtaan ci benn cas boo xamante ni am na fi muy Fallou Fall mu nekk koo xamante ni moom xam na ko ndaxte yàgg na ak yaayam wala may def dara dama koy bàyyi rek mu nuyoo ñu soog a dugg ci waxtaan bi yaay booy siyaaraan naa. asalaamaaleykum Amdy Moustapha tey nag laaj nga ma lu ma neex ci affaire Fallou bi ndax affaire Fallou bi boobu ba léegi nit ñaa ngi may woo dëkk bépp àdduna ñi ngi may woo fu ne bitim réew ñëpp fan la kaa bi tollu kaa bi dafa sedd kaa bi dafa sedd mais kaa bi seddul ndax Fallou danga maa laaj ci lu ma neex Fallou yaayam Faama Ndaw la tudd ñu koy wax Faama Fall mais ñun waa Géejawaay Faama Ndaw la ñuy wax yaayam dañoo juddoondoo ca Wakhinane Dakar ñu toxalee ñu Wakhinane Dakar indi ñu Géejawaay ñi ngi fa ñëw 72 la ñu ñëw Géejawaay bi ñu ñëwee Géejawaay maag yaayam ñu màggandoo juddoondoo Dakar màggandoo Géejawaay yaroondoo Géejawaay bay man ma dem sëyi yaayam dem sëyi mais yaayam Grand Yoff la nekkoon na ma ko waxee woon ca sama vidéo ya Fall mii ñun ñoo ko ngénte ji woon Grand Yoff boo ñëwee ba marché Grand Yoff super yi fi ñuy jàdd nga jëm sétéwoo am na jumaa ju nekk foofu moo ko ñoom Fall ñoo tax xaloo foofu mooy kër maamam Fall ñoom ummi ñoom ñëpp foofu lañ juddoo ci diggante bi nag yàlla moo mën a gan seen baay muy Mbàkke Fall seen baay mbokku murit la taalube la Mbàkke Fall taalube àqan di bawal dem jënd kër fee mbeddu Faas ñu dem toxu mbeddu Faas waa mbeddu Faas di nit ñu baax bëgg njabootu Faama bëgg xale yi Fallou nag bi ko tantaam tuumaalee yi dëkk bi kenn toogul ñëpp a jóg ñoom Ahmed Aïdara Biisu Ngóone Tukulóor Kuré Njéeme sama doom jooju ñoom Adamo ñoom Maam Njaay ñoom Kalifon tiktokeur yu ndaw yi ak yu mag yi laay fër yi ñépp a jóg kuy laay ci réew mi wax nga ci Fallou kuy tiktokeur wax nga ci Fallou ñépp a jóg àdduna ñépp a jóg di jooyal Fallou sëñ Abdou Karim suñu sang ba borom Makaarimul Maxlaa def na ci lu am solo la ci def joxe na ci xaalis bu bari jël ci avocat Fat Diagne Naasi moom it jël ci avocat El Hadj Diouf may leen terrain yëngaloon Fat Diagne Naasi gor su gore soosu nit ku baax kooku doomu réew mi la doomu Sénégal la am ci taxawaay bu mucc ayib terrain la leen may xale yi du ci woon ak waa réew mépp pour ñu jàpp ci ñu mën a yëkkati mën a dem dëkki ndax waa Yëmbala leen fat de dañ leen fat mais sa digganteeg seen yaay doo ci ñëwaat nu mu demee seen yaay danoo fowandoo toggandoo ay suuf di aay di piribam di rooti robinet xewoon ñuy teg gën ca mbedd ma di soq di fo di dem marché di fanaan di yendu di xeex di juboo di xuloo seen yaay danoo màggandoo ndax nit boo juddoondoo moom nga màggandoo moom ba ñu muurandoo leen ngeen sëy mais loolu lan moo fa des mais Faama suñu kër yi ñoo jàkkaarloo sama ndey ak ndeyam doon ànd baayam ak sama baay doon ànd bàjjanam dëkk ca kër ga bàjjanam di ànd ak samay bàjjan ñun famille lañu xam nga ñun lu ñu xamoon Géejawaay bu ñu yàkkee kër gu ne ngay dugg añ fukki añ la ñuy añ dañuy dugg kër lawbe ya añ dugg kër géwél ya dugg kër njaago ya ñun nii la ñu defee kër lawbe yaa ngi nii géwél yaa ngi nii géer ñaa ngi nii tëgg yaa ngi nii njaago yaa ngi nii ñu def suñu ëtt def suñu bayaal Fou Malade nii suñu ginnaaw la dëkk ñoom Racine Talla ñoo bokk koñ ñu ngi suñu ginnaaw ñun Wakhinane lañu dëkk quartier Com Samba xanaa kon ñun ñooy borom Géejawaay déggee tuumaal bi ñu tuumaal ko loolu nan la def amul Sëriñ Bamba laa la waatal ni amul
seen tante ji xanaa dañoo gis Fallou rek waaye li muy won seen baay boobu Mbacke Fall Mbacke Fall li ko jabaram ji di won li muy dund ci biir néeg ak li muy dund ci ëtt non bu ko réew mi xamoon bu ko réew mi yëgoon xam ni nit kii moo bon nit ku bon a ngi nii ku bon a ngi nii mbaa yëg nga ni Mbuur ga mu juddoo ba mu demee Mbuur dañ koo dàq Mbuur fi mu juddoo bi mu fa demee dañ koo dàq Mbuur waa Mbuur wax nañu waa Mbuur wax nañu ay mbokkam nee nañu moom ba mu juddoo ba léegi nii la mel dafa mës a bon xam nga bon danga koy màggee bon danga koy màggee te dégg naa ndey ju baax la am baay bu baax moom mu ñëw rek bon mu ñëw rek bon tantey Fallou Fall ji bëgguma sax prononcé wu ci turam te Dieng la sant te ñu sant Dieng Saala ak Waynde bokk ci famille bu baax mais kii lan moo ko def nii lu ko tax a bon ah mais moom wàcceel na Fallou coono àdduna ndax tëj ko juróomi at mu tëj xale bii juróomi at mu tëj ko ci kaso bii ci ay kasaw ah jàpp njabootu faama gi toroxal leen mais nag doom bu ndeyam liggéeyee mën nga koo bërëng waaye du daanu Fallou daanuwul de juróomi at yii dafa am lu mu doon defaral Fallou ndax Fallou mën naa am su toogoon ci dëkk bii dugg na ci gaal yi mbaa mu bokk ci histoire yi fi amoon dee ci wala mu dee ci géej gi loo gis rek am na loo xam ne moo tax mu jóg ñun daf ñu koo sauver da doon def lu bon ba far lu baax mujj cee judd ndax réew mépp a ngi jooy ndax yéen ñi li leen tax a sol seen daal jóg ñëw ci kaawu Fallou bi kon neexu leen waaye nag Sénégal maay wax ak yéen justice toogul taxawul ñi ngi ci di ci def liggéey yu mucc ayib bientôt du yàgg dara di ngeen gis Fallou dina génn set wicc weex tàll loolu la justice bëgg ndax mbir bu demee ba tollu fii ñëpp ubbi seen bët di déglu seen nopp kon xale bi suy génn dafa war a génn grande porte ñëpp xam yéen ngeen ñëw journaliste yi àdduna bi yëpp ngeen ñëw ñu jàkkaarloog Fallou di ko laaj muy tontu ci lu wér ci lu tegu ci dëgg looloo tax mbir mi du yomb. mais en tant que yow xaritu yaayam ñu takkal doomam te yaayam nekku fi loolu nan ngeen ko dundee yéen. njàqare rek ak métit ak tiis man yuuxu naa ba mënatumaa yuuxu man live naa def naa TikTok vidéo naa yuuxu naa géejawaay nag ga nga xam ne fa la ndeyam jóge woo naa géejawaay ñëpp laa woo ñoom Ahmed Aïdara ñoom Fat Fay Ñing ñoom Badou Fall ñoom Fou Malade ñoom Racine Talla géejawaay ga nga xamante ni suñu maire ba ndeysaan dem si yàlla si bay di sëy ndem si yàlla sa tëddal bul jóg yeewu ma la ak ña ko remplacé non ñun fa ñu juddoo mooy géejawaay fa ñu màggee mooy géejawaay juddoo wuñ fa de ndax ba ñu ñëw géejawaay ay magum jëmm lañu 72 ay magum jëmm lañu jëmmaaral suñuy rakk ñoo fa juddoo mais 72 ba léegi bawuñu géejawaay ñi ngi géejawaay ndax suñu ëtt yaa nga fa suñuy baay ak suñuy ndey ña nga géejawaay. tey bu doon lancer message ban message lay doon. na justice gaaw rek ndax dëkk bi yépp a ngi laaj justice fu mu toll ndax mbir mi nag xaw naa yéex waaye xam nañu justice dara am du gaaw mbiru justice moo mel nii ndax duñu dugg ci loo xamante ni dañ ciy génn di ci am defet justice lu mu dugal loxoom rek bu génnee day am ndam man comprendre naa loolu mais xam nga xale yi ak waa àdduna waa Sénégal ñoo bëgg mbir mi gaaw kon boog maa ngi waxaat su ma ñëpp déggee ñi ciy yëngu di ci dox tànku jàmm suñ ma déggee na mbir mi gaaw xale yi toogatuñu taxawatuñu man dañ maa laaj mais ooma lu ma leen wax lu dul su ma woowee ummi na ma ñi ngi ci te man xam naa ni ñi ngi ci mais doo mën a wax ndax amagoo loo wax ñuy ñaan suñu doom ji rek na mbir mi gaaw mu génn grande porte mu leer nañ am di Mbàkke Fall su boobaa ngeen ñëwaat
ñu toogaat wax incha allah incha allah rabbi lay tàggatoo yaa na Sénégal gépp jël rek seen course di ñaan comme nañ doon ñaanee rek ndax waa réew mi nag ñoo ñaan sëriñ su ndaw si képp ku am xam-xam ak ku amul xam-xam sa yéene julli nga ñaan nga ñu taxawu fàllu jàppale ko te yàlla rek tax muy tiijaan muy murit muy xaadir muy laayeen muy ñaseen muy jàngu bi amul kenn kuy doomu réew mii ku ñaanalul fàllu ci li nga mën ci sa xol en tant que doom ji ndeyam dee ñu liggéey baayam ba mu dof këram mbelle Mbàkke Fall dof na te nu ñaanaaleel ko yàlla génn ko ci xat-xat yii ndax xamoon nañ Mbàkke démb ak Mbàkke tey li ko jàpp ku mu jàpp nga këram mbelle ku mu jàpp nga 15 ku mu jàpp nga déquinze Mbàkke dem na foofu rek laay tàggatoo nañ ci ñaanaaleel Mbàkke Fall bàyyi Fallu Fall Amdi Moustapha kontaan naa merci beaucoup mon fils. mi ngi noonu sama gars yi maa ngi leen di bëggee yéen ñëpp di leen ñaanal jàmm ak salaam ndeysaan jaajëf. da nga am problème ci sa biir néegu sëy moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu seen gam kattan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu nga di jàkkoonteel ci seen néegu sëy ku bëgg ci gam kattan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20 ak seen gam kattan jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.